wallaahi te yëg-yëg yi nga xam ne am nga ko ci ñëw gi may jël waaw yëg-yëg yi maam moom weesuwul yëg sëñ Omar képp ndax dëkk bi kat sëñ Omar bu mu fi ñëw ñim fi fekkoon ñëpp kenn ku ci ne daa jaayante woon boromam xam ne ñim fi fekk si kenn ki ab buur la kenn ki di ab muqaddam waaye la mu leen wax ne leen kenn ku ci ne dana nekk ak yow te lépp loo ko def wala loo ko tooñ jéggal na la ko ci jëm yàlla ji moo tax biñu demee ba jamonoy dox bi mu fi bàyyeekoog léegi 1940 jabootam gii nga xam ne dunduñu lu dul moom ñu jaayante ne dëkk bii kat nañ ko seet si biñ ko seet see gis fi ay jeexintalam moo tax tey jii ñu daj la jaboot gépp ñëw incha allah fa seen nefee samedi sëñ Omar waajale ko màggal gi nga xam ne moom lañ jëm kon ñu ngi siyaare ñëpp di naan suñu borom képp ku fi teg sa sàng daal yàlla na suñu borom fa cay aajo barkeb Xaadim Rasuul ñi yéenee ñëw ak ñi ñëwul ñëpp nañu xam ne ñii fi teew teewaale nañ mboolem jaboot ñi cëpp biir réew mi ak bitim réew ñëpp barkeb sëñ Omar macha allah royukaayu njabootu sëñ Omar yëpp làq li mag ñi làq toog ci na ci deng takk ko laxasaay di ko liggéeyal sëñ Omar yàlla na ko fi yàlla yàggal lool barke moom magam bi kan ko sëñ